waaw wor la digganteem ak Barth. lan moo tax nga ne wor la. Barth dafa wor Barth bu demee ba nekk maire Dakar Ousmane Sonko la. lu waral muy wor baadoo la mooy wor xamul teraanga day wor looloo dal Barth nag Barth dafa waru. dafa wor mais après yàggul dara dina ko gis incha allah rabbi dina xam ne wor baaxul. yéen wor ngeen ko jàppee wala politique ngeen ko. du non est-ce que du politique. non wor la dafa wor Ousmane Sonko moo ko jàppale ba teg ko fi mu toog war na geesu ànd ak Ousmane Sonko continuer mais daf fa bàyyi ànd ak keneen loolu mooy wor loolu la Barth def te yàggatul dala lépp dina leer incha allah rabbi Barth dina xam ko Ousmane Sonko soobee yàlla. Déthié Fall tam génnoon na après mu ñëwaat. nan ngeen gisee loolu. Déthié day ñëwaat Déthié moom mën naa ñëwaat. ndax lan. d'accord naa mën naa ñëwaat ndax defe naa ne waxul lu ñaaw deful lu ñaaw kon bu desee defe naa ba mu ñëwee ba tey kenn waxul war naa ñëw warta ñëw kooku mën naa ñëw kooku dalal nan ko. mais est-ce que Barth ëllëg bu jubee ak Ousmane Sonko mën na nekk ndax politique la. politique la mais jubóo ñu du ñëw Barth ñun kuy war lu ñuy wutaat ci ñun ñu jàppale la ba nga nekk maire Dakar. ah mais Yaay Fall politique la mën nañ waxtaanaat ba jubóo ba nekkat. mën nañ jubóo mais wor baaxul. yéen loolu ngeen ko jàppee ne da ko wor dafa wor Ousmane da ko may loxo dooleel ko kàttanal ko ba mu jël maire Dakar kon wur woon doxale neen ni bu doxalee neen ni bëgg a dellusiwaat ñun sax ñoo ko du nangu. yéen du ngeen ko nangu. duñ ko nangu. ndax lan du ngeen ko nangu. non boobaa Yaay Fall ba day takk daalam day dugg si terrain bi du nekk ay wax sax. ay lan la bu boobaa déggoo li ma la wax du nekk ay wax. bu boobaa lan du nekk ay wax. bu boobaa lan la jëf. du nekk jëf lay nekk. boobee deretu Baay Fall bi nag Yaay Fall bi nag day génn ak taalibu Sëñ Fall bi. su Barth dellusiwaatee. waaw mais loolu politique la Yaay Fall. déggoo li ma la xam nga politique mën na lu ne. mën na lu ne mais Barth du ñëw. jàpp ngeen ne daal moog Ousmane Sonko jeex na Barth du ñëw warkat du ñu àndaat ak moom mu nuy waraat ci biir déedéet ñu dañoo bëgg a defar dëkk bi lu ñuy àndeek warkat daa mën a defar dëkk mënul ne Ousmane dafa dem jëli ñu jub di jubal di jubbanti ñooñu la jëli pour ànd ak ñoom liggéey Sénégal mënu fi dugal koo xam ne jubal mënul ne